asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Diop ñu ngi lay siyaare bu baax a baax siyaare ci bis bu sell bi nga xam ne dañoo seet si suñu sëriñ sëñ Mountakha Fall moom sëñ Bada di léppi sëñ Mountakha di suñu sëriñ di suñu xarit ñu ñëw fi fekk ndokkal si ko ci bisu maamam bi nga xam ne amuñu lu dul moom nit nag boo nekkee ak moom bu amee bis boo xam ne da ko ñor lool nga nekk ak moom tam féetale fépp da nga koy bokk ak moom moo tax ñu ñëw bokk ak moom bis bii ñoo nag fekk fi suñu kilifa yi suñ Mountakha Kane mi nga xam ne ku ko gis ko di suñu xarit di suñ mbokk di suñu lépp ak sëñ Fallou Baye ànd ak sëñ Talla Samb ak sëñ Mor Seck di ñaanal sëñ Mountakha rek li nga xam ne mi ngi ko def ci bisu maam bi yàlla bu ko ci kenn ëppale ngërëm léegi nga xam ne tamit moom la nekk ci kër sëñ Mountakha gi nekk fa di ko fa liggéeyal di liggéeyal ab turandoom yàlla bu ko fa kenn ëppale waaw ñun mu wax dëgg yàlla lu baax rek la nga xam ci moom lu rafet rek la nga xam ci moom jikko yu baax jikkoy murit saa jikkoy taalibe waaw moo tax nag ñu ànd ak moom ci loolu dañu ci loolu rek la ñuy dox kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu fekk ko ay déwéni barke Sëñ Tuubaa jërëjëf. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee di siyaare mbooloo mi yëpp di siyaare suñu xarit suñu wóolëre suñu sëriñ Cheikh Mountakha di ko sant bu baax ci bis bi ak jëf ji wax dëgg yàlla macha allah am na solo lool bis bi nag day bis boo xam te ne si bisu murit yëpp la rawatina Baye Fall yi moo tax ñu ñëwoon tey ngir njukkal si ko ci ñu ngi koy sant bu baax ni ko sëñ Abdoulaye waxee rek Mountakha Fall Baye Fall moom fu mu nekk ñu fekk ko fa ndax ñun ñooy moom mooy ñun nekkin war rafet na liggéey bi rafet na ñoo bokk daara ju nekk ñoo bokk laxasaay ñoo bokk lépp kon moom fu mu xewle rek ñun bu soobee sëñ Tuubaa ñun ñëpp dañ fa ñëw ñoo ngi koy ñaanal bu baax nag li muy sàkku ci bis bi yàlla na ko suñ borom defal di ñaanal si Mouhamadou Mountakha mi nga xam te ne si moom lañ lax saay di ko liggéeyal mooy mu yàgg fi lool te wér lool te sàmm te aaro barke borom Tuubaa ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw. kii nag jëmm ji soog a agsi nag mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Babacar moom Serigne Moussa Gansiri moom Cheikh Mamadou Bassir di jëmm joo xam ne boo ko séenee muy dem bu laajte ci ndigal rek la ne Mbacké ku dal la ku teey la ku nite la ku amub yar la ku ràññee la ku xàmmee la ku bëgg sëriñ bi te sëriñ bi bàyyi ko xel la ndaw la nag waaye doxinu mag lay dox jëmm la joo xamante ne bii wax dëgg yàlla ci ndigalu sëriñ bi rek la nekk nekkul ci dara lu dul ndigalu sëriñ bi moo soog ak si Fall seet si nag sëriñ Mountakha Fall moom sëriñ Bada Fall moom sëriñ Mbacké Fall mu Cheikh Ibra kon day wax dëgg yàlla comme ni ko sëriñ Abdoulaye Gueye waxee léegi sëriñ Talla Samb duggee ci noonu it nag àggale ko nga xam ne waa kër ga ñëpp teew nañ bu sëriñ Abdoulaye yëkkati ay kàddoom sëriñ Talla yëkkati bi sëriñ Mor Seck waree yëkkati ci la sëriñ bi agsi kon Mbacké sant nañu bu baax ci sa teewaay bii ndax sa teewaay bii mooy teewaayu sëriñ bi bég nañ bu baax a baax waaye nag li Talla Samb wax rek Mountakha Fall moom sëriñ Bada fu mu ne nu fekk ko fa ñun waa kër sëriñ Mountakha kon nag jërëjëf Mbacké waaw dalal ak jàmm balay sa ban xëy ba tey teraanga yi lépp mat na rey na luy dox rey na luy naaw rey na lu ne cim ndox lépp mat na war na Seexul Xadim jërëjëf Cheikh Ibra bisimilah sëñ Mor bisimilah. auzubillahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di jiital ci nuyoo beeg ziare bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi te wéral ko di sant yàlla bu baax a baax bi ñu fekkee bis bii nga xam ne santu maam Cheikh Ibrahima Fall la te ku di murit wala ngay ab julit suñuy sant Cheikh Ibrahima war nga caa mën a teew kon ñu ngi sant yàlla bu baax biñ ci teewee ba fekkee cant gi di ñaan yàlla saa borom lépp lu ñu fi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba ñu gis ko ci barkeb sëriñ bi di siyaare bu baax a baax sëñ Mountakha Mbacké mi agsi léegi ci jataay bi di ko ñaanal bu baax moom it ndax comme ni ko sëñ Fallou Mbaye waxee rek moom daa baax ba baaxaay gi daa ëpp ndax foo ko gis moom day kaf day ree wute naag ñu bari kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal fii mu teg tànkam ni ko Fallou waxee noonu la foo ko gisee rek ci ndigal la nekk lépp lu mu nekk rek ndigal la kon yàlla na yàlla dëgëral la yàlla na yàlla sàmm la yàlla na yàlla aar la di sant sëñ Mountakha Fall sëñ Mountakha Fall nag moom daa am ñaari sens Mountakha ba pare daan di Baye Fall kon xam nga loolu sens la ku sañoon fi mu toll nii soo juddoo ñu tuddee sëñ Mountakha ñu lay dàkkantele Mountakha Fall Baye Fall kon yow it dañ lay sant di la gërëm te di la ñaanal wax dëgg yàlla bi la sa waajur jëlee indi la sëñ Mountakha yar nañ la fañ la war a jere jàngal nañ la def nañ ci yow loo xam ne ku ñëw xam ni
la taxoon sëñ Bada joxoon la sëñ Muntaxa gis nañ ko muy sab yar di say teggin fu la waaye fekk daal kaf ree rek moom la ñëpp xamee ci biir kër ga kon soo xewlee waa kër gépp génn ñëw ànd ko ak yow yaa leen ko ji soo nekk woon ci kër ga na leen nu bokkut ak noonu doo gis kenn waaye ndokk ba nga fa nekkee nii kon dañ lay ñaanal suñ borom sàmm la aar la bàyyi la fi ba mu gën a yàgg nga yàgg koo taxawee bu baax a baax a baax a baax ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sant sëñ Modou Baye Fall nee na ñu sant ko bu baax